le 8 septembre fii lay Bamba bu keroogee ngeen di xam le 8 septembre fii lay neexee. xalaat naa may bu ñëwul mën naa la ñëw leen ñu ko le 8 septembre fii lay neexee. xalaat naa may préparé le 8. waaye lii lépp pour le 8. non séddale baax na xam nga mu wax séddale baax. mu ngi lay séddale 22